lillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. mbokk yi ñoo ngi dellusiwaat ci fii nga xam ne baaxoo nañ weer wu jot ci weeru wolof ñaak fukki fan yi ak juróom-ñeent ñu toog fi ànd ak yéen li ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba weeru tamxarit bi delsi amu ci wenn weer woo xam ne du ne commission bii nga xam ne moo jógoon ci ndigalu Serigne Salihu Mbacké yal na yàlla dolli ngërëmul yàlla ci moom jaar ci ñu ko fi wuutu ba bisub tey ji saa yu weer tolloo ci ñaar fukk ak juróom-ñeent danañ àndandoo ñëw ci jumaa ji bu noddee ba julli Serigne Abdou Diop mi yore kàddu mbooloo mi dana dem ci rajo ji wax ne Serigne bi nee na nañu séntu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko suñu noppee Serigne Bachirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous xam nga moo dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon waaye nag Serigne Modou Mbacké si moom mi nga xam ne moo jiite mbooleem représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi ak département yi moom it danañ di jokkoo ak moom commission bi nekk Dakar te ñoom imam Diène nekk fa it danañ di jokkoo ak ñoom ñu ko defee nag saa yuñ jokkoo ak ñoom di déglu département yi ak région yi bañ àgg ci noddu gee nga xam ne 9 heures day daal manqué tuuti ci ay minutes danañ delloowaat kaddu gi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa moom mi nga xam ne ci ndigalam la ñuy séentoo weer wi su ko defee nag moom ndigal lu mu ñu jox mooy li nga xam ne moom la ñuy yëgle ci fii nga xam ne moo tolloo ak buntu sow bi ne ci jumaa ji jàkkaarloog tali Alaaji Babacar Kebe Njuga yal na yàlla dooli ngërëmul yàlla ci moom su ko defee lu ñu sëriñ bi jox ndigal moom la ñuy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci jumaa ji ak li ko wër waaye nag ànd ak sëriñ Abdou Diop imam mu yëkkati kaddu moom mi nga xam ne moo yore kaddu mbooloo mi jottali ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñu mën a daal di sukkandiku nag ci ban bis la ñuy ànd sant le Serigne Touba Xaadimu Rasuul boroomam subhaanahu wa taala muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum 2025 kon ñu déglu sëñ Abdou Diop imam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko Serigne Touba ko waxee rek noonu la demee muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne dana dikk ci jumaa ji ci ndigalal sëñ bi yéene fi nañ séentu weer ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko buñ defee noonu ba àggal na dañuy génn ci sow di séentu ak di taatam xibaar yi ci gox yi biñ ko defee noonu nag ba nga xam ne nodd nañ gee lan jokkoo kër Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na yàgg loolu tëgër buñ ko waxee ni mu demee nag mu ne kon ginnaaw nodd nañ gee te boobu ëgg kon daa feeñul rek kon nañ mën nañ sa amee sa ndigal ci yëgle ne feeñul kon ñu di leen xam ne weer yi ci boppam kon feeñul waaw kon suba mooy doon fanweeru fan ci Muharram waaw ci Muharram baax na ginnaaw suba ci dimanche ji nag mooy doon benn fan safar waaw weeru màggal da ko ñëpp xam kon dibéer ji ñu jëm daal moo doon benn panu safar bàyyi leen ko mu daaneel bu ko kenn kii daañu ko leeralal kon ñu ngi sant mbooloo ñëpp ci taxawaay asalaamaaleykum suñ Fallou gën ko kiyaat mbokk yi kon ñu teewlu kaddu yaa ngi noonu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa jaar ci comité d'organisation bi nga xam